الله أكبر الله أكبر. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen béggee di nuyu waa kër Seexuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul am kuréel gun bëgg a taxawal kuréel googu nag ñoo ngi ko bëgg a taxawal buñ kas rajabee ba ja suba ga di leen yëgal ni képp ku ci bëgg a bokk te nekk dëkk boo mën a ne boo ñëwee Tuuba buñ kas rajabee ba mu am ñetti fan wala ñeenti fan buñ kas rajabee ba mu am ñeenti fan sax la ñun ñëpp ñu daje dem kër sëñ Abdou Samatum Sëriñ Sohaybu dem ci kër sëñ Fàllu Fall moom sëñ Ablaay Fall Ndar bu nu fa jógee dem ci sëñ Amsatu moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ñu am luñ bëgg a waxtaane muy kaddu yoo xamante ni dañ koo bëgg a ànd ak jullit ñëpp di kuréel gu ne taxawal ndax boo xoolee fi mu ne nii internet bi ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal jóguñu fi yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la di saaga suñ kilifa yi di xas suñ kilifa yi. képp kuy àndati ak murit danga koy wax ne ko Cheikh Rafal yéefar la su nangoo ngeen ànd su nanguwul ngeen tàqali ko parce que ab yéefar mooy koo xam ne day tere nit ñi julli tere nit ñi woor di takk lu ëpp juróomi soxna ainsi de suite. lii laa amoon nag ci li may indi comme lii rek maslaawuma xaritoo wuma complexe wuma déedéet du ma man je suis comme ni ngeen ma xamee bu ñu kenn sonal da ngeen di wax dëgg bàyyi leen fen Cheikh Issa Diène nag moo ne woon moo gàddu fen parce que bi ngeen bëggee ne da ngeen di wuti mbooloo da ngeen waxoon ni tijaan yi nu ñu toll ak ci seen njub gii ñu nekk ak sariya gii ñu nekk te nit ñi kat am na ñoo xam ne lu ñu leen yombal la lañ bëgg nañ leen teggil julli ak woor ak ñoom seen fexe ba ñuy takk lu ëpp juróomi jabar rek di tux ak lépp ne nag ci Bàmba ji la. Cheikh Issa Diène ne acca di leen wër di fenal kémtaan ay sëñ bi ñu ne leen man moom Issa Diène moo gàddu fen ni internet bi ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal jóguñu fi yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la di saaga suñ kilifa yi di xas suñ kilifa yi. li may confirmer mooy denc gi ma leen wax ne denc ñu ko Touba ponkal mi Cheikh Ibrahim Niass minka daj dëpp gi lépp ñëpp gi moo dem seeti sëñ Fàllu ne ko kaay nga ziyaar góor gi rek bàyyi tàkk ci kawam kii lu ma koy ziyaar kii lu ne ci moom kii fa xam wilaaya kii fa xam nangam kii dara nexul ci moom sëñ Fàllu tiit ba ne ko waaw léegi day jéggal ma kon kañ dem nga ñaanal ko ñu dem Baye Niass xoo turo kólle kooku wuyoo ko fu sore mu wax sëñ Fàllu ne ko kii fi mu wuyoo sore na de mu ne ko suturaal ma ndax nangam Baye dem fañ ko denc mu ñaanal ko te loolu firnde la ci beneen bi ci des mooy sëñ Fàllu mi nga tudd ba ne moo jommaloon ay ñoom sëñ Babacar ak lu kenn xamul sëñ Fàllu mu ku yéex a mën a wax la mënutoon a wax turandoom Samdal Faadal bi nga xam ne ab xaadar la woon moo ko ñaanal bi mu ko ñaanalee mu mën a wax mu ne nag lu mu wax dana xam borom xam naa am ngi loolu sax benn xaadar moo ko branché te tariqatul xaadariya jël nañ reconnaître officiellement ne tariqa tijaan mooy tariqa bi ñu reconnaître loolu beneen la ci beneen bi ci des mooy lu waral ak denc Jurbel ba kenn mënu koo déplacer yóbbu Tuubaa laa lay wax dafa jël fukki xar yóbbul sëriñ Babacar fukki xar xaatim benn ba Cheikh Omar Fuutiyu Cheikh Haaji Maalik Cheikh Ahmad Tijaani ne leen diw yónnee na la fukki xar bu ñëwee nañ xaar ca bunt ba nga wàccee bii ak bii ak bii ak bii benn mi nga delloo ji ko mu ñëw mu wax sëñ Maalik neen nañ ma xaar ca bunt ba ñëwee sëñ Maalik neen hee taxaw leen ñu taxaw sëñ Babacar génn ak manteau vert bi doxin bu jekk ba bonekaare bu rafet ba leeraay ba taar bu jekk ba ñoo ne wàccee leen bi ba 9 yëpp wàcc mooy leen yóbbu leen boobu
fekk mbaarak mu ngi ci mbedd ba di doxantu mbaarak ngay dem ak dikk gars yi ni tëll mooy leen ana mbay si moo tax ñoom en général du ñu wax mbay suñ Babacar de mbay si rek la ñuy wax ana mbay si jël na xar mi ñu ne ko jël na juróom-ñeenti delloo mu ne mbay si jëlul xar mi mbay si jëlul xar mi ba mu ne ñetti yoon daal di dugg néegam dee fa ñetti fan taaw ba dikk taaw mbaarak ba taaw ba dikkee laaj bëkk néeg bi ne ko ñett fan a ngi nii ubbiwul mu ubbi fekk wàññeeku na bay commencé yàqu ñu daal di gas ci wet ga daal di koy puus mu dugg ci biir ñu wicc ko ndox daat koy suul jël ay bant yóbbu fa ca des mbaarak du tur jikko la ak jëfin ku ko dégg ba defe ne yaay ki ko moom fabal mbaarak ba kañ beneen bi ci des ci biir provocation yi fekk na Serigne Babacar biir Tiwaawoon di ko provoqué Serigne Babacar summi manton wékk tëgg ko mbéj poñe ko yëkkati ko ba ci kaw wan ko ne ko maa la mën maa la ëpp wilaaya waaw li ma ci mën a wax ci révélation bari na groupe bi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk te li ñu xam ëpp na kon nañu yaru ni internet bi ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal jóguñu fi yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la di saaga suñ kilifa yi di xas suñ kilifa yi sëñ Baara ku ne xam na ne sëñ Sidi Muxtaar a ko mag waaye daf na leen su ngeen bàyyiwul ma toog ci xilaafa gii dinaa wax fi ñu suul suñu maam gaa yi dem ci sëñ Sidi Muxtaar waxtaan ak moom mooy leen man sama yoon nekkul ci xilaafa bi mu fi toogee 1 an et demi ne day feeñal barab ba da koy defaraat ñu takkal ko jigéen bu ñàkk kilifa ku tekkiwul dara mu tokk suppu kànja jox ko mu lekk suppu kànja ba dee te Thierno Seydou Nourou de dem na Europe ñu teg ñam tooke togg bam ñor ñu tookewaat yekk tookewaat jox ko mu lekk ñu tookeeb ndox ba doos ba jéggi dayoo doos ba dafa plafonné mu naan ko en même temps ne lii day ray sama sànn kooku de wute naa ku ñu jox suppu kànja mu lekk ko dee Cheikh Sidi wóor na leen ne ab tiijaan la woon sëriñam mi ngi dund fii ba léegi waaw du ma tudd trop mais xam naa ko li ma mën a wax ci révélation yu mat nii mat na fukki junne dama déggoon nag sàmbub di wax naan ku dëkkee di la matt signal mu xam ne am nga bëñ murit moom du ay tarixaak yooyu de murit benn famille bu soof rek fatt nit ñi kese mais yooyu yëpp amu ci waaw yow mosoo gis benn téere buñ ne la diw ko bind pour défendre tarixa murit ci ay mabadi munta nekk di tarixa tijaan nag li ñu bind ci ay téere yoo xam ne défendre wala bokk ñu tontu kenn ko bind ji dal ci kaw tarixa nit bind tontu ko loolu ak géej la moom gu tege nee waaw turu téere yi nga xam ne day ñëw raddan ala kitaabin aaxar kooku kenn xam nu mu toll mu nit boo leen dooroon nii ab benn téere kenn du la tontu dangay xool foo nekk nag ñu duma la duma yu métti ni internet bi ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal jóguñu fi yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la di saaga suñ kilifa yi di xas suñ kilifa yi yow Seexuna Tijaani dama ne Sénégal rek ñu fi am jàngal nañu sa sëriñ yow sa sëriñ ku ko aadi jàngal na ko ma jaxate kala jàngal na sëñ Tuuba te ma jaxate nee na seex mooy sëriñam yow lan nga sa sëriñ ay sëriñam yëpp dakk ci tarixa Tijaan ngay ñangu di tagg sa sëriñ di ŋàññi seex Moussa Ka day fen man Yunus maa leen ko wax sëñ Moussa Ka ku ngeen dina mos ka day fen man Yunus maa leen ko wax day kàcc waaye bu mu tontoo bu mu bindee seex ba seex gasama delloo ko tëj na gémmiñam xam na ni ndekete ko muy méngaleeg seex du taalibe seex bu gën a tuuti du moromam waaw te nga bakk sa mbër bañ ci boole waa Fass moom la ko Pape Gassama delloo xasida boobu mu delloo ko dégg nga dama ciy bañ a sore ndax fu mu toll nii sama xol dafa lu bëri mu ngi sama bopp mënu ma ko wax
mënu ma ko wax moo tax maa ngi xaar ay ñeenti radd yu mel ni yi ma def ñu delloo ko fenkat yi bu ñu xaarati mukkuy fenal seex ñu noppi man de jël na ma sama responsable total mboolem ku fenal seex Sidi Ahmad Tidiane dinaa la téegal bëccëg li ngeen wax yépp ay fen la Seexuna Tidiane ñu musul ñëw Sénégal mu ngi ne le Fass tëdd lu mu def ba yilif Seex Umar loolu ngeen war a xalaat ah te nga dellu ñu ne si naaru gànnaar yi ñu ne téere adduna téere xam-xamul islam yëpp buñ ko lakkoon suul ko dinañ ko fekk ci dënn benn góor mooy Cheikh Omar Foutiou Tall mu bend ko zéro faute te Cheikh Omar Tidiane la est-ce que yow wax ma yow sa sëriñ yan ponkal la am wax ma ko est-ce que bu fekkente ne yéen seen sëriñ la dina corrompre nit di leen jas bu ngir ñu doon ay taalibe sëriñ bu mat du woo kenn yaa ngi koy gis nga xam ne waajaa ngi nii waaye sëriñ boo xam ne dafa yor ay musallas di ko këll bu la joxee loxo bu rëddee nga taxale ko sa sago nga jébbalu ci moom te bu ngeen dof loo lettre bu mu bind bay ko ci xolom maa ngi ko yor bu ngeen dof loo dinaa génnee lettre yéenay tax nit di wax lu mu bëggut wax li ci gën a tuuti sa sëriñ ma xamal la loolu ci tarixa cheikh la deete bu mu jógee ci géej bi ku ko jox wirdu moom sëñ Touba man maa ko wax cheikh amal naaru gànnaar bu weex tala ko jox cheikh amal moo ko jox wirdu mu dellu muy moom woon balaa muy dem géej bi bu doon julli ci géej gi alhamdulilah lay tàmbale lu tax bu mu jógee ci géej gi bu muy tàmbale mu commencé bismillahi rahmaani rahim ba am ay cheikham yu ko ci bëgg a roy mu ne leen déedéet lii jagle sama jagle la nekk leen ci li ma leen waroon kon daf leen war a wax carrément man bay naa tarixa bi ma sos du yoon lii yoon mooy tiyaana fi des waaye waxu leen ko parce que bu dee ko am yàlla la dina def noonu ay fen la ay kàcc la li ngeen dégg yëpp ay fen la mboolem koo xam ne yaa ngi contre Cheikh Sidi Ahmed Tidiane fero iji ak koo doon fero iji mo duñu gat man maa ko ñii fii nekk leen ñoo fi nekkal tarixa bi nekk luñ fi tarixa bi il faut que ñu gën ñu wax ñi internet bi ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal jóguñu fi yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la di saaga suñ kilifa yi di xas suñ kilifa yi maam Abdoulaye Niass Cheikh Seydil Hadji Malick maam Thierno nekk fi ñeneen ponkal yi ñu mën a tudd ak yi ñu mën a tudd yëpp ñu nekk fi ñëpp ñu doon généraliser nga xam ne ku ci gën a tuuti du morom seen waay bu ñuy bakk bu fekkente ne moom seen sëriñ julli na daram ci biir géej gi am na sëriñ boo xam ne mu ngi ci bokk ci taalibe seex yi gën a tuuti laay mën a wax sax kaalaam la jël lal ko ci géej ay taalibeem toog ñu jéggi leen géej bi mu jël kaala bi fëgg mu gën a poussière delloo ko ci baatam loolu dali dara loolu du dara kon duñu tus duñu gat ñooy tax nag nit wax lu mu bëgg a wax lu mu warut a wax waxuma dara de waaye nag maa ngi am yoo xam ne su ngeen yëngalee ma dellu in uttum naud ñu wax leen lu garaaw lu ngeen musul dëgg ñun xam nañu lu xew xam nañu lu baax a baax lu xew bu leen jàpp seen lammiñ yi rek di ngari defe ne yéen a xam lu xew amu leen lu xew ñun xam nañu nu ngeen xamee lu xew ñu ne noonu la ñu xam lu xew noonu la ñu xamee lu xew bu fekkente ne ni yéen seen waa ji ngeen di wax am na wilaya est-ce que di ngeen ko bu fekkente ne seen kër googu wilaya mu ngi fa est-ce que di ngeen ne seen waa ji fii lañ ko suul te suuluñu ko fa est-ce que di ngeen ne Touba lañ ko suul te suuluñu ko Touba mu ngi ne leen njaareem te li ko fa tax li ko tax mu dee foofu ñun xam nañ ko te bu ngeen yéexee ñu wax leen ko kon man maa leen ko wax li ngeen dégg du ay fen neen ñoom nag fen mooy dundal sa yaram bés boo amee nag sëriñ buy fen bu yeboo nga lem sa bagage nga dem nga xam ne yàlla nekk lii moo am donc lu ñuy wax yépp ay kàcc la ñaan seen sëriñ am na ponkal yu see amul waral aduna ba mu daj l'islam de boo ko xaajee ci digg 80 dama nekk 35% yépp ou bien 50% ay tiijaan lañ nii internet bi ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal jóguñu fi yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la di saaga suñ kilifa yi di xas suñ kilifa yi internet bi ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal jóguñu fi yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la di saaga suñ kilifa yi di xas suñ kilifa yi ñoo ngi tàllal loxo képp ku bëgg a bokk ci kuréel googu daal woonan la buñ kas rajo bee ba mu am ñeenti fan
ñun ñëpp ñu daje barabu ku tedd ki di Cheikh Mouhamadou Fadal ñun ñëpp ñu àndandoo dem waxtaan ci kilifa yooyu nga xamante ni tudd nañ leen di sëñ Amsa moom Serigne Souhaïbou di sëñ Abdou Samatum sëñ Souhaïbou sëñ Amsam Cheikh Abdoul Ahad Serigne Fallou Fall ngir mboolem koo xamante ne mi ngi nekk ci internet bi di wax kilifa yi lu dul noonu wala di leen saaga kenn ku ci nekk identifié nañ la ci numéro ba nga yor fas yéene àgg daal fas yéene jàmbaarloo ñoom ci weneen méthode wudul wii ñoo ngi nii toog ak Serigne Khadim Mbacke kon képp ku ci bëgg a bokk na nga woote ci numéro bi 77 214 13 05 wala 76 838 56 77 ku ci woote danan la ci dugal bu soobee yàlla